أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير مسير مع الخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخ الخليفة العام للطائفة المريدية الشيخ محمد المنتقى المكي حفظه الله ورعاه وأيده فينا ونصره وأتم ما نويته في سر وعلن ببركة شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا تعالى أبي المحامد أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ القديم قاد الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله taala wa barakaatuhu mbokki jullit yu tedd yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di noyo bi nga xam ne moom la nu yàlla boole noo ngi leen di boole noyo bi nga xam ne moom la nu yàlla boole te mu doy noyo walis bépp noyo ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ndokkel ñëpp ak siyaare ñëpp ci bis bu tedd bi ñëpp ñoo ngi leen ci siyaare bu baax te di leen baalaq te di leen baalaq di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul na ko te lépp lu ci xeeti ngëneel ak yiw rawatina weer wu tedd wi yàlla bu nu ci kenn ëppale bi jaahi sayyidil wujuudi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon nu fëskee ne rek waxtaane ak yéen lenn ci ngëneelug sëriñ bi ak xasiida yi ban man koo gën a wagar gën koo mën a fonk insha allahu kon ak fàttali ko rek lay nekk bu neexee suñu borom subhanahu wa taala kon mu mel ni xasaayid lu am doole la ci ñooñ asamaan am doole ci ñooñ suuf am doole ci ñooñ li nekk ci diggante asamaan ak suuf yëpp ndax dañ koy teewlu fu ñu koy jàngee rek dañ koy teewlu moo tax dafa làmboo lépp loo xam ne xeeti jaamu yàlla la loolu mi ngi ci biir xasaayid yi ndax baatab xasaayid xaaf gi mooy qiraatul quraani kuy jàng xasaayid yaa ngi jàng alquran sat gi kuy jàng xasaayid yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñaar yooyee amut lenn lu leen féete kaw di jàng alquran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàllaa ko digle inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax nga gis Sëriñ Tuubaa xasida gum taalif ne labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka habduka raaji moxsunu bayna yadayka qailan saa bu taalifee xasida rek moo xam xasida gum mën a doon bu jëmee ci julli ci yonent bi wala mu jëm ci tuub da ngay gis mu ne maa ngi wuyu sama borom ci wax joojee kon alif ga ko xëcc mooy al istixfaar xasaa alif googu mooy al istixfaar kuy jàng xasaayit yaa ngi jéggulu suñu borom di ko tuubal ci rëcc yeeg njuumte yeeg yëpp yi nga xam ak yu nga xamut ak ya nga tay ak yëpp kuy jàng xasaayit mu ngi noonu xamsa googu xasaayit kooku mooy al inabatu ilallahi kuy jàng xasaayit yaa ngi tuub di dellu ci yàlla gannaaw boo jégaloo yàlla waaye deel googu mooy adduhaa u ba tey mooy ñaan kon yii yëpp dajee na ci baatab xasaayit te ñaan lu am doole la ndax adduhaa u silaahul mu'mini yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan mooy ngàndaayu jullit bi loolu nag neex naa misaal ndax kuy dem xare bàyyi fi sa ngàndaay boo demee xam ngeen ne dañ lay not kon jullit bi su fekkoon ne tuurante deret dafa am maanaam ngàndaay gi muy tuuree deret noonam mooy ñaan
te loolu sëriñ bi da koo def ci xasida yu bari bari bu ko defee kon xasida mooy loo xamee ne ku yàlla defal nga am doom ju koy jàng way juróom wu jigéen ràmm na ko way juróom wu góor ràmm na ko ba ci jànkatu xasida suñ borom may na ko garaatu famille yaayam wala ay baayam yépp suñ borom may na ko mu man leen dara mu ñoom ñëpp bu ëllëg yowmal xiyaamee ci jàngi mee jàng xasida mu mel ni kon rawtina ñi dalee ci xasida gi nga xam ne mooy xasida taysirul asir di luy yombal yu jafe yi ndax daayira bi moom la tudd kon danañ ci waxtaan ak lëf ngir ñi man koo gën a xam gën koo ràññee incha allahu ndax sëriñ bi ci mujjanteelam la ko taalifee ko njaarim diggante takkusaan ak timis ci la ko taalif moom xasida gi nga xam ne mooy taysirul asir tuddee ko taysirul asir luy yombal yu jafe yi 295 ci li nga xam ne moo di ay abyaat mooy xasida gi waaye turu yonent bi di 99 tolloog Muhammad moo ci nekk waaye itam 114 saar yi nekk ci alquran yëpp seeni secret mi ngi ci biir mboolem xeeti tawxid yi moo xam tawxidul uluhiya wala tawxidul rububiya wala tawxidul ubudiya lépp tawxidul sifa asmaa wa sifaat yi yëpp sun borom yëpp mi ngi ci biir xasida googu di taysirul asir waaye di xasida goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy jàng maanaam dugg nga ci biir sëñ Tuubaa te dootul ci génn mukk ba faw ba ilaamil baxsi di xasida goo xam ne ku koy jàng sun borom nangul na la sak taalibege gi nga doon ci sëñ Tuubaa wahab li kulli man taxallaqa biya saadatan daaimatan yaa rabbiya yow sun borom na nga may képp ko aju ci man texe goo xam ne day sax ba faw goo xam ne du am dog te sëñ Tuubaa nee ne du ma ñaan yàlla lu dul fekk na sun borom nangul ma bu yàgg ma dog koo ñaan maddaliyal husna wa maddali sayat man lii yaqulu haaka qabla madiya yàlla may na ma husna muy aljana wa maddali sayat jox na ma buuñaa muy gis yàlla man lii yaqulu haaka qabla madiya jàng nañ mu ne axtaytanil jamiat doona salabi wali taquudu soxla waxta talibi wax na ci wakaanaa xam ne suñu borom jox na ko lépp lu nit di wut te dootu ko jëlaat muy rinki waaye bala ma koo ñaan moom yàlla la may jox ci la ma ko doon ñaan kon mu doon xasida goo xam ne sëriñ saalihu mbàkke radiyallahu anhu wa ardaahu waxoon na ne bayit bu ci sëñ Tuubaa bind rek yàlla wàcc na sabbal ko màggal ko mu dog cee tegaat beneen bayit bi mu ne yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man ataani doona sarin xayruhu suñ borom sabbal na bayit ba màggal ko sëñ Tuubaa dog cee tegaat beneen noonu la toppee xasida gi te ni ko yàlla di màggalee noonu la ko yonentu sallallahu alayhi wasallam di màggalee ci waxtu ne kon mu doon xasida goo xam ne gu am doole na ndax tuddee na ko baatab xilaam wansur aliya barakatil fatiha waccal xilaami xayra baabin fatiha yàlla na nga wisaare sama kaw waaye la doon cosaan li mooy alayna yàlla na nga wisaare sunu ko barkeb fatiha kuy jàng xasida wa kaana xan barkeb fatiha mi ngi ci yow boo ko yëgee ak boo ko yëgul waaye kuy jàng xasida taysirul asir mboolem buntu boo tëgg suñ borom tijjil la ko ndax sëriñ bi wax ne waccal xilaami xayra baabin fatiha defal xasida gi nga xam ne mooy taysirul asir muy buntu ngën ci buntu waaye boo xamee ne hubbis na ko kon loolu doon nga ne lam mu bokk ci waaye sëriñ bi wax ne waxis matan minal asa wal taskuri xaasa nisaama wal tunuwir fikri tuddee na ko baatam nisaam mooy loo xam ne dañ koo nosee ba mu rafet mel ni nu ñëwee nosee wurus noonu lañ ko nosee ba mu rafet kon tuddee na ko baatam nisaam yàlla na nga sant xasida gi kon xasida gi xasida la gu borom bi subhanahu wa taala ba tey sant waaye moo waxaat ba tey waxab bisan nisaami yaa rabbal basar li sayidil basari afdalal busar yow sun borom subhanahu wa taala na nga may yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi na nga ko may ci xasida gi ci woy wi na nga ko ca may ngën ci mbégte kon xasida taysirul asir ku koy jàng ba tey yonentu sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay bégee ak boo ko yëgee ak boo ko yëgut yëpp yonentu sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay bégee waaye xasida gi sëñ bi da cee wax wacaalhu miftahal xuyuuri wal maram wa xayra ajirin waridan bilan siram xasida gi maanaam na nga ko def nga xam ne mboolem yiw yi xuyóor la waxut xayru yiw yëpp caabi ji koy ubbi ba nga mën cee jot mooy fokk ngay jàng xasida ak taysirul asir kuy jàng xasida gi mboolem buntu yiw yëpp boo ko yëgee ak boo ko yëgut waaye buntu payoor yëpp suñ borom mi ngi la koy tijjil buntu yi ñee sàkkoo ngërëm yëpp suñ borom mu ngi la koy tijjil waaye ngërëm loo xamee ne
du dog mukk ci saayir ak ci baatin wa xayra ajrin te ba ca gën la wax nag wari dan bilan siram ci loo xam ne du dog mukk ci saayir ak ci baatin. kon loolu tegtale na màggaayu xasida gi moom Taysirul Asir waaye moo xam ne wàccaal bi jaayal asimi saa nisaam laka ahaba bi ne ibadatin isam mun yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci darja yonent bu màgg bi nga def xasida gi muy li nga gën a bëgg ci xeeti jaamu yàlla yu màgg yi. saa booy jàng xasida ak Taysirul Asir na la wóor ne yaa ngi def xeeti jaamu yàlla gi gën a màgg te yàlla bëggee ko noonee. saa booy jàng xasida ak Taysirul Asir yaa ngi koy def ndax wàccaal xuruufi kullaha ibada yaa man doxal xibaadu wal ibada. sëñ Tuubaa nee na xaraf wu ma bind jaamu yàlla la goo xamee ne kenn xamu nu mu toll. saay booy jàng xasida boo ne yaa gi lañ lay fay, xaaf lañ lay fay, maanaam duñ boole xasida gi xool nu mu toll ñu fay la xaraf yi waaye baat par xaraf lañ lay fay ba mu jeex. isa katabtu aw xaraxtu xarfa xustu mu nan too doxo saakal arfa. saa bu ma bindee wala ma jàng suñ borom daf may lëmale ay xéewalam dugal ma ci woowule xaraf. bu ma bindaate benn xaraf muy def noonu. moo tax jàngkatu xasida dëgg-dëgg bala ma yëg ne mu ngi jàng xasida maanaam xasida yi dañoo am leer goo xamee ne sëñ Tuubaa moo ko tigal boppam. ndax bu njëkk boo gisaan kuy jàng xasida mel ni ku dof yooyu yëpp leer gi ci nekkoon moo ëpp waaye mag ñi ñoo ko wax Mbàkke leer gi ci nekk ëpp na. moo tax léegi nag kii jàng xasida bala nga cee mën a jëriñu dëgg-dëgg foog nga jox ko xorma te di ko sellal ca nam ko bëggee mu jël leer gi sóob ko ci yow foo jaar ñi xam ne leer googu moom nga yor. foo jaar ñi xam ne kon leer googu moom ko yor. moo tax kon loolu suñ borom may na ko moom sëriñ bi moo xam ne bi hurmatil majidi wàccal xatti la dayka yaa sa kóoru xayra xatti na nga def xasida gi di Taysirul Asir yow yàlla muy santaakoon bi muy ngën ci lépp loo xam ne xeeti jaamu yàlla rek ngën ci bind na doon Taysirul Asir nga xam ne kon loolu lu am doole la ci koo xam ne mi ngi jàng xasida gi. waaye itam kuy durus xasida gi di wut xam-xam suñ borom dana la jàppandal hubbil la sa dënn ba lépp loo jàng da nga ko mokkal. lu ñuy wax kiis mooy taxool ak xasida gi nga xam ne mooy Taysirul Asir di ko jàng rek suñ borom subhanahu wa taala dana la dindil lépp luy xam ne day wowal xol di lëndëmal xol suñ borom dana la ko dindil ba lépp loo jàng ci xeetu dorso rek dootoo ko fàtti te day dugg sa biir dënn. wasrax biha sudura man taallamoo saraxan bihi laa taxtarihim sulamu. yàlla na nga hubbi ci xasida gi dënnam ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam waaye hubbee goo xamee ne lépp luy lëndëm luy gaar xol dootu ca nekk mukk ndax yàlla dag leen ci musal. waaye xasida la goo xam ne sëriñ bee wax ne bi kulli harfin min tiil hurufi bu saaratan yan moo biha mawrofi. yow suñ borom na nga def xarafam yépp nga xam ne xaraf wu ci nekk nee na mbégte la woo xam ne heure bu nekk ki koy jàng ay yiwam du jeex yan moo biha mawrofi. ay yiwam day dolleeku ci waxtu ne suñ borom da koy dolli. waaye noonu la mel ci yeneen moromi xasidaam yi. jaalibatu gis nga li muy am doole sëriñ Tuubaa nee ne su fekkoon ne dañ koy jaay bu war a jar masalan juróomi téeméer maanaam Taysirul Asir moom 5000 lay jar. kon ndax Taysirul Asir li ci nekk dafa làmboo lépp ndax alquran mbóotam mi ngi ci biir xasida gi. turu yonente bi seeni mbóot mi ngi ci xasida gi. 99 yëpp turu suñ borom yi nga xam ne mooy al asmaul husna te suñ borom neen walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. maa ngeeg tur yu rafet daleen ma ñaan man yàlla ma may leen tur yooyu yëpp sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi di Taysirul Asir kon di xasida goo xam ne gu am doole la. kon jàng xasida lu mat a fonk la ndax lépp luy may nit ki yiw ak tiyaaba li ci gën a gaaw mooy jàng xasida di ci boole ak sellal ci waxtu ne. ndax koo xam ne dane xaajar xasaidi qulubal xamala lil xarsi wax ya busurun lil kamala. saa bu may bind juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xaras dañuy yëngatu di bëngeen kontaan waxtu ne ni nga xamee ne noonu la murid gi di def léeg-léeg jàngkat bi jàng seen xol yi tooy ñu yëkkati seeni hëddiya di ko jox. nee na loolu malaayka yi suñ borom yi ñoo koy njëkkee. ndax benn bis doon nañ jàng xasida ci njaarim bala nga xam ne sëriñ bi ku fonk xasida la te jox ko xorma moo tax bëggut fu ñuy jàngi xasida kenn di fa yëkkati baat di coow di wax wala waxi mbuusur yi nga xam ne du waxi dara. benn bis ca njaarim doon nañ jàng xasida ku ñuy wax Boona Fall di jàng fekk ñoom sëñ Masamba Mbàkke ñoom ñëpp ñi ngi wër gaamaat bi di jàng am benn fere boo xam ne muy ci xale yi bàyyi ko ci kër sëñ Masamba ñëw am lu muy dee sëñ Masamba ndax waxoon tuutoona moom sax waaye da ko doon dee rek. sëriñ bi daal di mott su Boona Fall na ko taxawal Boona Fall daal di noppi. sëñ Tuubaa na ko Masamba
bàyyi leen fu ñuy jàngee sama xasida yi ngeen di fi dugal loo xam ne bokkut ci maa ngi leen di yégal na fu ñuy jàngee sama xasida yi ngeen di wax di fi dugal lu fi bokkut malaaka yi nga xamee ne ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy yóbbee yéeféer ñi safara danañ leen sëlëb ci safara du ngeen ci man dara ndax malaaka yi bëri nañ bëri koo xam ne bu ñu wàccoon ci suuf di xëccoo pepp suuf yi dana am ñoo xam ne du am kon malaaka yi bëri nañ kon fu ñuy jàngee sama xasida yi na ngeen ko jox wàccuwaay na ngeen ko jox xorma ba lépp loo xamee ne xeeti teggin la na ngeen ko ca boole kon loolu malaaka yi ci boppam ñoo koy njëkk a def malaaka yi nga xam ne ñoo enu aras bu leen di xasida yëngal ah kitaabati tadooru taxtal xarsi baynal kiraami haabidi sil farsi nee na samay xasaay day wëndeelu dégg nga coroon xaras ci diggante way tedd ñi di jaamu yàlla muy borom suuf kon xasida yi urjoo satan haabidatan lillahi mais ma al kitaabi rasulullahi dañuy jaamu yàlla maanaam di ko teg ci anamuk sunna xasida na nga bàyyi xel na saa boo jullee moom julli na da nga dul xam julle waaye moom bu jullee nangu doon ko kon xasida day jaamu yàlla comme ni nga xamee ne jullit bi noonu lay jaamoo yàlla waaye moom bu jullee suñ borom nangul nañ ko kon boo nekkee ci biir xasida di jàng xasida na nga xam ne say julli yeeg say woor yeeg say lépp suñ borom subhanahu wa taala nangul na la ko waaye moo xam ne haajat qasaayidi qulubal anbiya ma al malaikati and rabbiya waxutut léegi malaayka yaa no haras waaye anbiya uyi mboolem ñi yàlla jox xam-xamu nubuwa te yónni leen ak ñoom jox xam-xamu nubuwa te yónni wut leen ñoom ñëpp nee na fu ñuy jàngee sama xasaayid seen xol yi day tool seen xol yi day tooy seen xol yi day bëngeen kon defe naa ne fu ñuy jàngee xasida sa xol tooyut ah war ngaa xoolal lu nekk ci yow xamal ne sa xol wow na te waliyaasu billah fooylun lil qaasiyati quluubum min sikrillahi ulaika fi dalalin mubinin te xasida lépp mooy sikrullahi waaye Sëriñ Tuubaa waxaat ne haajat qasaayidi quluuba saalihin wali yaquudullahu suxli kullahin Sëriñ Tuubaa nee na quluubu saalihin waxutut anbiya yi waaye saalihin ñu baax ñëpp sa lañ bokk nee na fu ñuy jàngee sama xasaayid ñoom saalihin ñoom ñëpp seen xol yi day tooy dañuy yëngatu dañuy bëngeen ak ku mën a doon rek fu ñu koy jàngee ta nga bokk ci saalihin rek sa xol dana gësamu dana yëngatu ngir leer gi nga xam ne moo nekk ci xasida yi waaye sëriñ bi del la waxaat ne haajat xasaayidi quluuba ahli badri wasaariho liib si ahli Sëriñ Tuubaa nee ne sama xasaayid yi mboolem 313 yi ya nga xam ne ñoo teeyoon Badar ak ña amoon ngant te muy 325 mu noso leen ci asmaawu ahli badrin ñoom ñëpp noso na leen fa nee na booy jàng sama xasaayid yi boo ko yëgee ak boo ko yëgut seen xol yi ma nga tooy xepp ma ngay bëngeen waaye wasaarihoo liif si ahli mooy kuréel bi gaamaatoon saa bu ñu jàng xasida malaayka yi ñu ngi leen oskarte ak waa ahlu Badar ñu yëg ko ak njëkko loolu mooy wasaarihoo liif si ahli Sëñ Tuubaa ay ñoñom mooy jàngkati xasida moo tax fu ñuy jàngi xasidaam yi rek waa ahlu Badar ci baatin ñi ngi oskarte ñooñu di leen sàmm bakki rek ñuy bàyyi di yëkkati kon loolu lu amaam doole la waaye sëriñ bi delloo xam ne suñ borom subhanahu wa taala defal na ko mboolem mbindam yëpp doon jaamu yàlla waaye ku koy jàng mboolem say noon yëpp yaa ngi leen di toroxal doonte sax yëgoo ko kuy jàng xasida léeg-léeg yàlla dana def nga mucc ci dara wala nit ñi di jàng wante ay tolof-tolof ak i musiba yow nga mel ni da nga caa bokkut déet na nga xam ne am na lu la may jàmburi Sëriñ Tuubaa nee na nit dana romb ci benn baas rek baas romb fa maanaam ñiy jàng sama xasida yi rek nga dem xasida yi di faj sa soxla ci saayir ak ci baatin te doo ci xam dara nga dem xasida yi di la may jàmm foo mën a nekk te doo ko xam kon ana ki nga xam ne moom day nekk ci baas bi fanaan fi ba suba teel di déglu xasida yi ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala di ci teewlu màggal yàlla waaye ak jëmmi sëriñ bi xaadallahu maxtaaroo kon loolu lu mat a bàyyi xel la nee na saa su ma yëkkate samay xalima di bind yàlla moo naan sa waa ji yonent bi salaay salaam sa waa ji commencé tina de sa waa ji commencé te ngay ree réel man yàlla maa la ko wax waaye réel xam nga yàlla buy wax yonent bi naan ko réel loolu kon la tax muy ree am na doole addahaka rabbiya rasulillahi halayi taslimatu muxsillahi reeloo na sama borom yonentub yàlla bi ci sama mbind saa boo xamee ni naa xalima gi rek moo tax mu ne boo gisee du ma daan bind saafara lenn la ndax su ma bindee saafara yonent bi maa ngi janoog moom te manuma ñàkk a julli ci yonent yi man ma ko njàkk a tagg moo tax ma yëkkatee xalima gi rek damaa jëm ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu ne tabasumal muxtaaru min jinaas yi mun su badaa bihi bukkal xanaas yi nee na jinaas yi may def di xeetale di jëmee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na da koy muñ loo day bég loo da koy muñ loo ci waxtu ne jinaas mooy ñaari baat yoo xamee ne haddaduha sakaluha tartiba maanaam ñoo bokk nuñ leen di waxee waaye dañuy wutee firi lu mel ni boo demee ci matlul fawsayni mu ne yaqiini sakka fii sirri wal alan wali qaadara bi nabil bisrul aman ñaari yaqiini bii di fi fekk bii di tekki waqaaguy tekki dana ma fegal
gii di tekk al amnu loolu mooy jinaas nee na su ma koy def sama mbind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bég di muñ du bëgg ma bàyyi ko mukk waaye kitaabati tubasirul musafin wa inda iblisa tafawqu mutfin su may mbind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku yàlla nangu am tinoom am ram moom nee na mi ngi bég waaye moo gën a fort iblis kënu iblis fu ñu jàngee sama xasida yi nee na iblis day daw rek di yóoxu waaw iblis fu ñu jàngee sama xasida yi rek iblis day daw di yóoxu ci waxtu ne waaye moo tax bi mu nekkee ci njaarim ndax xasida yi nga xam ne ñoo njëkk géej gi dane suñ boroom nanguwut ko waaye loolu aw tolluwaay la ci ñoom nitu yàlla ñi ni ñuy waxee waaye suñ borom subhaanahu wa taala ku ne xam ne ne xasidaam yépp nangu na ko waaye ñoom lépp luñ taalif tey rek dañuy defe ne lañ taalifoon démb suñ borom nanguwut ko lañ def tey moom la leen nangul waaye wax na ne qabiltani min asasin li balsasi mun nabihan fii rafiye fii amsasi li ko tàmbale 1301 gi mu woote yoonu murit ak xamsas gi nga xamee ne an ma ca topp ci la wuyu ji boroomam ñu yóbbu ko Tuubaa nee ne lépp suñ borom xamal na ma ne nangu naa ko yëkkati naa ko nangu ko te dootuma ko wàcce mukk dootuma ko jàkk nangoti moo tax kon mu ne xasida yi nga xamee ne ñoo tolloog ba muy dem géej ga ku koy jàng na nga xamee ne yaag wëllu yu yéen a tolloo daraja yaag wëllu yu yéen a tolloo daraja waaye yi ci nekk ci géej gi ku koy jàng na nga xam ne yow ak yonentu yéen a tolloo daraja waaye yi nga xam ne dañuy nekk ci gannaaw géej gi ku koy jàng léegi nag yow ak malaayka yi ci boppam yéen a tolloo daraja ndax suñ borom da ko may ci mbindam loo xam ne may ko kenn te lim am yépp ci mbind la ko amee huddan wa nuurun waridan wa baraka fajja ani fii mathi faqrin mudrika sëriñ Tuubaa nee ne njub lu ñëpp soxla nga xam ne góor yàlla yépp ci lañ rawantee mi baatam njub nee na ci xasida laa ko amee wa nuurun ak leer ak yàlla ci laa ko amee waridan ak barke ci laa ko amee waridan ak ngërëm wa baraka ak barke lépp fajja ani fii mathi faqrin mudrika mi ma bettee ci tagge ki nga xam ne mooy ndamul banoo mut rek kon loolu yëpp nga gis na ci mbindam la ko amee te nee na wa bi xasaa'ide yahtadil murid nee na murid bi bëgg a jub na ñëw sama xasaay di ko jàng ndax xasida yi rek moo ko mën a gindi teg ko ci yoonu siraatal mustaqim waaye noonu itam bu may bind noonu lay iblis di dawee di jaabantu di way du ma nangoo xool du ma nangoo jege mukk ndax nee na bi ma nekkee ci géej gi damaa taalifoon xasida gu tudd inam ni abdallahi faaqa kullu man abdaahu aw yubdihu xaaliqu saman moom la mag ñi di wax yarub seytaane boo bëgg a caw seytaane mu yóoxu del jël xasida ak inam ni abdallahi faaqa kullu man abdaahu aw yubdihu xaaliqu saman nee na sëñ Tuubaa nee na bi ma ko taalifee suñ borom xamal ma ne ma musal naa la ci seytaane bis ni ki tey waaye nee na bi ma demee njaarim seytaane delli jekkuwaan ma ba ma jekkuwaatee nee na ci laa na ca sama xalima bind xasida goo xam ne moo tudd bismillahi bilaa waqafin nee na ba ma ko taalifee ci laa tàggoog seytaane ba faw te dootu dajeer waa ak man suñ borom musal ma ci moom loolu kon mu doon gëneel yoo xam ne suñ borom defal na ko te lépp ba mu ko koy defal ci barkeeb xasida yi ci la ko defalee waaye mu wax ne suñ borom may na ma ci lammiñu arab may ma ci alquran may ma ci yonent bi loo xamee ne ñëpp danañ ma ci ñee mboolem arab yi danañ ma ñee mboolem xajam yi danañ ma yee yépp suñ borom ci may gi ma may langu arab loolu la wax ne wa wahaba lii fi lisaani al arabi maa yaxbitoo fii jami al arabi wal ajami fiihi tabaraka wa taala wa fi alqur'ani al hakim wa fi abdi wa rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam bila makrin wala quróorin wala istidrajin wala afatin wala kadarin wala bayni wa bayna ahadin amin ya rabbal alamina kon loolu suñ borom defal na ko nee na itam iblis ni mu dawee woon ca xare badar biim soppandikoo melokaana waa ji ñuy wax suraqata ñëw ànd ak ñi nga xamee ne mooy yéeféer ñi àndatoon abi sufyaan ñëw na da leen di jàppale ñi daje kuréel bu tuuti bi di 313 ñi jàmbaarloog ñi nga xamee ne mooy mbooloo mi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom nga jàng alquran muy wax na wa issayna lahum saytaanu axmaalahum wa qaala laa qaaliba lakum al yawma min annaasi wa inni jaarun lakum falama taraat al fi'ataani nakasa ala qibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni aqaafu llaha walaahu sadidul iqaabi iblis nag nee ne bi ma nekkee ci géej ga ba ma yëkkatee samay xalima na nga xamee na noonu la dawee woon ci badar ndax ba mu gisee malaayka yi ñuy wàcce ñëw di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca xare badar iblis seen ko rek ca la daal di daw ne gis naa loo xam ne gisu leen ko moo tax nee na man it ba ma nekkee ca géej ga
damaa yëkkati sama xalima gi di tagg yàlla di ko bakk ci waxtu ne di ko bakk iblis ci la waqitee daw sërima ba faw te dootuma jegewaat loolu kon suñ borom subhanahu wa taala faggul na ko ba tey ci barkeeg mbindam ci la ko amee harraba daw na waqit min kitaabati bàyyi ko sama mbindi sol qadari firaaru iblisa min ahli badri ila jinaanillahi wal arsil azim rafaa ma katabtu min duri nasim lépp loo xam ne nos naa ko ci ay xasida ak xasida goo mën a jàng gu ndaw gaa gu mag nee na suñ borom lépp da koo yëkkati mu jëm xaras ak kursu yu ba ki rek ñuy tabbi aljana lépp suñ borom subhanahu wa taala nangu na ko loolu kon moo tax ma waxaat ne yëfooqu taalifiya sayqu tarbiya bila tafaaqurin wa sayqu tarqiya samay tawaalif samay xasida ñoo dàq defer sëriñu tarbiya lu mën a defere li mën a yar nit ki génne ci mboolem rasail yi nga xam ne bëgguñ ko ci nit ki mu génn ko ci mam nee na li ci gën a gaaw mooy sama xasaay te neen dama ko wax na bila tafaaqurin dama amul ci de waaye sëriñu tarqiya kii tarqiya nit ki du ko yéegal ca boromam di ko marale ak boromam nee na sama xasaay yi ñoo ko ci gën a gaaw ndax xasaay yi moom jarul ngay dugg xalwa jarul ngay dem fenn da ngay nekk ci néeg bi di ko jàng wala nga nekk ci daara ji di ko jàng muy def ci yow loo xamee ne kenn ku yàlla sàkk mënat ko ci yow loolu wax na ne kuy jàng xasida jarul ngay dugg xalwa ndax xasida yi ci boppam ñoo lay yeggale ci yàlla waaye nag su fekkee nag condition habit nga mooy ku nekk ci yoon ku nekk ci yoon xasida yi mënu laa yeggal ci yàlla waaye koo xam ne habit la di jaamu yàlla na ko yàlla digle kooku booy jàng xasida da lay yeggali ca saasa todoo dugg xalwa toosilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wala abqa kama axna kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la moo tax mu dellu waxaat ne suñ borom subhanahu wa taala may na ko ci mbindam saa boo xamee ne bind na wala mu jàng dégg nga mboolem xeeti saytaane yëpp day daw wucc ko fa te iblis jiite leen ñoom ñëpp dañuy daw waaye isa katabtu ibtasama sujaa walil heda saaratil aw jaa nee na saa bu ma bindee maanaam mboolem noonu yi dañuy méttilu du yooxu rek fu ñu toll rek ñi ngi yooxu saa su ma bindee rek maanaam noonu fu ñu toll rek ñi ngi yooxu waaye wa xayrul wara yan xoo xuróofiya bil bas mi nee ne fuñ ko kuréelee di gaamaat rek bu ngeen koy gay ak bu ngeen koy yëkkut yonent bi mi ngi fi jublu bil bas mi di muñam wu neex wa fu ngeen mën a nekk rek ndax muhammadin man bu jala xasaayidi wa sallimi yonent yàlla muhammad day màggal samay xasaayid ci waxtu ne nee na xam nga li gën a yéeme nee na yonent yi moo ñëw dim naan ma ukutub bindal te yonent bu ma bindee ba noppi nag yàlla di yéegal yàlla mooy yéegal yàlla na xasid yi kenn doyen ma ci man maa ko yëkkati sama bopp waaye yonent bi nag moo ma naan bindal lii bindal baat bi karramani xayral baraya biktubi fii xidmati wallahu yuxli kutubi ay ko man noonu lay def waay karamani xayral baraya biktubi fii xidmati wallahu yuxli kutubi nee na kon noonu lay def ci waxtu ne kon loolu ba tey lu ko yàlla defal la kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fii ha nabi un yanqilu nee na sama xasaay di xam nga fi mu koy toxalee lawhul mahfuz léeg-léeg xalima ga nga xam ne mooy xalima ak dogal ga ngay bind ci lawhul mahfuz balaay bind foofu lay toxalee te xasida gim ko waxee mu ngi tudd faqusuma ataytu ko wakun mina sakirina de suñ borom waxoon yonent yàlla Moussa moo tax mu jël kaaf ga ne kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fii ha nabi un yanqilu ku am xel du sikk sàkk lii ku am xelaat te xelu dana xam ne lii ma wax dëgg la ndax xasida yu bëri lu nu mel sëñ Tuubaa dañ koo laaj waaw yow sa xasaay di lan moo tax mu bëri mu ne lenn rek la lenn kese maanaam yàlla dafa bëgg sama mbind ba saa bu ma yëkkatee bëy jëmee ci moom mu jël ay hadiyaam yëpp ay mayam yëpp di ma ko tuur rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu ma koy tagg mu jël ay mayam yëpp di ma ko sotti nee na ñaari sotti yii nag buñ doxee sama diggante te xasida gu ma gindi ñu sotti ma ko nee na moo tax sama xasida yi bëri gi yaqoodu nii li kasratil qasaidi kaw nee hendi muksiral fawaidi nee na njëriñ yiñ ma jox mu nekk ci man to du bàyyi koo ci man njëriñ fu mu mën a nekk hendi la wax hendi bokkut ak la daya hendi mooy may yoo xam ne fuñ mën a nekk yaa ko moom nee na njëriñ yi ma yonent bi di jox sallallahu alayhi wasallam suñu borom di ma ko jox moo tax nag sama xasaay di bëri giñ bëri loolu moo tax waaye nag nee na lii na ngeen xam ne maa ko gàllu de waaye yonent bee ko waroon a bind waaye maa ko gàll moo tax foo jàngee yemini alayha daynu xëttin awaari dan yonent baa ko waroon a bind dañ ko teggil sëñ Tuubaa mi xëttimel Mustafa ñëw bind ko moo tax man yemini alayha daynu xam nga bor mooy loo xam ne da nga koo leb sañatu bañ la lu mu yàgg-yàgg da nga ko bind yemini alayha daynu xëttin yuri sunnan sama ndey jor gàll na ci kawam boru bind boo xam ne day wane sunna si ajram mu ji nga xamee ne kafaani doona durin sawil bax yi moo ma fegal
mboolem ñi nga xam ne dañoo beew ñëpp moo ma leen fegal loolu yëpp suñ borom subhaanahu wa taala defal ma ko ci sama bind xoole xasida gi mina lawhil mahfuus Cheikh Mamadou Lim Diop Dagana nee na benn bis dama nekk ci njaarim man ak dogg yi ñuy bindal sëñ Tuubaa ñi dem ba yàgg ma ne ak a neexoon ma xam man Cheikh Mamadou Lim Diop Dagana buñ ma dugalee sama biir bàmmeel lan lay tontu mun kat ak nakiir ndeke sëñ Tuubaa loo wax yëg na ko ci baatin sëñ Tuubaa daal di yónni kenn ci fere yi na ko boo demee koo njëkk a jot ci buntu bi rek woowal ma ko bul jàll sax ci biit mu ñëw fekk benn fere mu ñëw di ko na ko wuyul sëñ bi moo lay woo mu ñëw fekk sëñ Tuubaa ndekkee xasida ga ma ngi ko jëlee lawhul mahfuz na ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ba muy xalaat mbiram bàmmeel boobu laa ko yëg waaye jox ko xasida gi di mina lawhul mahfuz na ko taalibe yëpp ak moom ku ko mokkal mooy sa tontuk ñaari malaaka ku ko mokkal maa ñaari malaaka yi duñ la xam yuy laaj ci biir suuf xoolal xasida googu nu mu yéemee xoolal xasida gi a'uuzu bil illaahi sil wujuudi mina sayaatiini wa xayri joodi sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàggat sa bakkan xasida gi bëriwul juróom-ñetti bayit rombut ko xoolal xasida googu nee na ku bëgg a tàggat sa bakkan ba bañ a topp seytaane topp addina topp sa bànneex fexeel mokkal ko suñu borom dolli ci musal a'uuzu bil illaahi sil wujuudi mina sayaatiini wa xayri joodi hostu bi rabbi sil wujuudi wal qidam min kulli ma yufdi li salatil xidam wujuudi sil qadami wal baqaayi yaxsimu kulliya mina saqaayi sabat muxaalafatoo tamaasula waqad kafaani duraman tamaasala bi man lawal qiyaamu bi nafsi wajab amantu imanan yaqoodu lil ajab allahu mawjoodun qadimun baaqi loo araadi sab onkoti baaqi loo taala tii sifaati waxda seeni arme bi muy ñëw rek jàngal xasida gi ci kaw ñetti yoon mu jàng ko ñetti yoon suñ Tuubaa na ko noppil bu ñu yegsee xet sax du fi damm te ba yegsee nu mu ko waxee noonu la amee ci barkeb xasida rabbi maay sirawu loolu lépp li ko yàlla may lépp ci xasida yi la ko mayee xoolal farij bi jaayil Moustapha nee na koo xam ne yaa ngi ñaan yàlla di ko jaaree ci moom yàlla ak yowmal qiyaama suñu borom dan la may loo xam ne ñëpp dañ la ci ñee farij bi jaayil Moustapha an ummati yaa muxrijan habdaka saahan ummati xoolal xasida gi nga xam ne mooy Mafatul Bisri ku xëy jàng ko koo jox loxo ñu jéggal ko ci surna ba nga ko jàngee koo jox loxo wallaay na si ñu jéggal ko sëñ Tuubaa nee na ki koy jàng maanaam jarul ngay lekkee kuddu ndax ndab la ngay lekkee yaa ngi ramuwaale ña ngay lekk ñëpp yaa ngi leen di ramuwaale ci barke Mafatul Bisri xoolal bi ñu koy taalif ci lañ ko xewe ci lañ ko jox information bi mu yeggee ba ne yow yàlla yaa faadilan fatul xalaq foo lañ ko jox information bu neex na ko Cheikh Mamadou Fadal kat gane na jamono tey sëñ Tuubaa commencé nag di tertu gaan gi yaa faadilan xalaq fadalahul xalaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaku xam nga foofu indi bi turu sëñ Fallu waa jaxtu kol yow ma wali di sàqu kaana bi maa tanoo bi arsàqu nee na ko sëñ Fallu Mbàkke bi ma la amee la ma wërsëg jublu bi ma la amee yow sëñ Fallu wërsëg yëpp ci liñ ma jublu ci waxtu woowee xoolal xasida goog nee na ku ko jàng Mafatul Bisri jumaa yi Tuubaa doon ta fekkoon ña ko doon tabax mel nga ni ku bokk ca ñoom jàppale leen doon indi ndox doon yëkkati xee doon indi ciment doon yëkkati birig ya booy jàng Mafatul Bisri am nga dara yu fekk naa benn bis ci yoon Jolof waa joo xam ne bi ko rombaan muy jàng alquran mu ne ko ndax sëñ bi du rombaan kenn ci daat muy toog lu dul julli ci nga bu ko rombaan rek na ko jogal julli jot na waxtu jot na benn bis muy jàng Mafatul Bisri sëñ Tuubaa romb ko faaliwut ko dem dugg ci jàkk ji julli ba génn xam nga ñenn ñi nuñ bañ a kump rek mu ne ko mu laaj ko Mbàkke yow de ba ma fekkaan ci barab bii rek ne ma nañ julli ji te tey lu tax moom waxoo ma ko mu ne ko kuy julli ku koy woo ci jàng gi may jàng Mafatul Bisri mu ne kuy julli ku koy woo ci waxtu woowee di xasida goo xam ne wax na ne kii sàkku xam-xam raas bi gën a gaaw nga am xam-xam te doo ko jàng fenn mooy Mafatul Bisri wàccaan li wàccikal karimi xallami lil mutaallimina xayra sullami waaye wabi tawaalif yi anil quluba man yaltamisoonal helma fii kulli saman nee na ku koy jàng suñ borom day leeral sa xol yow mi sàkku xam-xam moo tax xasida boo koy jàng xam-xam moom da nga koy am xam-xam boo xam ne doo ko jàng fenn ndax waxaytu oloman laa yura fil kutubi bal jaa ani mi man amaani bi tubi wattu naa xam-xam yoo xam ne kenn du ko gis ci ab téere te loolu mooy xasaayid yi mu ñu tànn kon loolu di xasida yoo xam ne yu amaam solo la kenn ku nekk war cee soñ sa bopp xool xasida gi di ahmadu muxniyan taala an sinna
xasida gu gàtt la sëñ Tuubaa nee ne boo ko jàng mooy tura tëfli foo tëfli ci kaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa nga tëfli jamono ji sëñ ba muy taali xasida xam nga lu waxam dafa wax maam Cerno Ibrahima na ko xasida gii di Ahmadou Mouhniyane ba ma koy taali bu ma amoon daa wurus moom laa koy bindee moo tax sëñ Muntaxa mu ngi koy def naa ne xaw ma ñaata million benn xasida gu ndaw la moom lañ ko defee or nii ngir waxi sëñ Tuubaa jooju rek fu ne ñu ngi koy yeggale di Ahmadou Mouhniyane kon Ahmadou Mouhniyane taala an sinna wa kaana lii bi kulli sahrin wa sana di xasida koo xam ne bu am doole la fa borom subhanahu wa taala te nuuru daare ni lu muy rëy rëy Ahmadou Mouhniyane moo ko ëpp doole maanaam sëñ Tuubaa ne nuuru daare lu muy rëy rëy Ahmadou Mouhniyane moo ko ëpp doole foofu boo koy jàng wax na ci tarjumaan ji ne yonent bi du bëgg nga baax wala yummalu wala yustaxna hanhu abadan yonent bi du yokkot ci jàng gi nga koy jàng waaye du doylu du bëgg nga bàyyi mu Ahmadou Mouhniyane te boo koy jàng dee su la bindal bàkkaar ndax dimanche altine talaata àllarba alxames àjjuma samedi bis yëpp benn bu ci nekk da koy indi ñaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu woowee xoolal kon googu daraja ak googu martaba ak googu féetee kaw kenn xamul nu mu toll fa borom bi subhanahu wa taala waaye ñetti naaru góor lan mooy naaru góor ya kooku moom ku leen mokkal yow jaratu ngay wuti ji dara lépp luy wut dana la wuy si mawaahibu naafi fi madaa'i saafi jasbul xuloob li alaamil xuloob muqaddamatul amda fii masaayal mifta muqaddamatu moom yii fiir bu dee sax boo ko jàngalee sëñ am satu jaxate nee na ñi génn ko ci safara yii fiir bu faatu boo ko jàngalee muqaddamatul amda fekk booba dafa amoon benn mbokk mu faatu bi mu faatoo mu gént ñi koy mbugal yu metti mu ñëw laaj ko sëñ am satu jaxate sëñ am satu jaxate na ko kooku de mbugal moom dara mënu ko fay génnee lu nga jàngal ko xasida muqaddamaatu te boo jàngee ba ci yubasirukal baqi bi xëtti karamatan yemal foofu xam ne jigal nañ ko foofu rek sëñ Abdoulaye nee na xasida gi ku ko jàng ñi bindal la maanaam tiyaabay jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at yuñ nangu te nee na bi ko sëñ Tuubaa di taalif nee na bi mu yeggee yësooru ko min nii hay suma kuntu yaa mox yi fuaadi wa ruuhi bil bu saraat saa tey nee na juróom-ñaar fukki junne malaaka ngir baytu sëñ Tuubaa woowu bis bu ne danañ wër kambutul mu saraf kaaba ga ca Makka ngir di màggal baytu sëñ Tuubaa woowu fekk boobu dafa am ko ñoom sëñ Abibu Mbàkke na ko xasida sëñ Tuubaa yi lu ñoo bëri nu njabootam gi bëree damaa bëggoon nga war ma ci xasida goo xam ne dana defee sama adduna sama laaxira mu ne ko benn bayit doy na waaye mu ne ko bayit ban la mu ne minallahi rabbil arsi abqi salaatuhu bi taslimihi lil mustafa al muxjil yami bayit boobu rek boo tuxoon ak moom ndax taw yi tang ca julli ci yonent bi saa sallam wéetal yàlla nga ca ndax minallahi rabbil arsi abqi salaatuhu la ko bi taslimihi lil mustafa al muxjil yami tagg na ci yonent bi jaamu ci yàlla julli ci yonent bi te lii ku ci nekk texe mu ne ko benn bayit boobu rek laa wax boo taxoon moom texe kon mu ñett naari góor yoo xam ne ku leen war jas bu mii rek Cheikh Ibrahima Fall doo mos a gis benn waaye ndax moom wax naa leen ne xasida gu sëñ Tuubaa mos a taalif maanaam balaay ñëw dana am ci dënnam Cheikh Ibrahima ñeent fukki góor ñu dox koo gis dana am ci dënnam Cheikh Ibrahima Fall ñeent fukki bis ñu dox koo mën a gis xasida yëpp ndax moom xasida yëpp dafa nekk ci dënnam benn bis dafa gis benn taalibe boo xam ne xamul sax luy jas mu ne ko adoom tëril ma jas bu mu ne ko lan mooy jas bu mu ne jas bu sëñ Bamba mu ne ko xaw ma jas bu luy jas bu mu ne ko xaw ma jas bu taalibe ne ko xaw ma jas bu Serafal dal di koy ñor di ba mu ñor mu tikk ci bopp bi waaye tëril ma jas bu waaye mu ne ko xaw ma jas bu mu ne ko wala alhamdulillah aqil mu biin mu dóor sa bopp rek waa ji commencé tëri naan alhamdulillah aqil mu biin man kaw na hoo liyeyi bi ba wa ak wa an yëquuda li na bi fii abadin bi nuq bi salaama yil muqi bi leen taal wal maxtami waaye da ci gën a yéeme dana ko dalee waatal wal maxtami di alier di ñëw ba yeggaat ci alhamdulillah aqil mu biin ba mu paree mu ne ko may naa la jas mu ngoog loolu mooy jas bu sëñ Bamba xoolal loolu ta mooy huwal hayyul qayyum 185 moo toll ak hayyul qayyum moo tax boo bëggee gudd fan del jàng jas bu amoon na tarjumaan maam Cerno moo li tarjumaan ja moo ko lii de bu ko sa taalibe gisee moom kenn dootu jaamu yàlla ci kaw suuf ndax dañuy defee ne jaamu yàlla yëpp mu ngi yem ci jas bu moo tax ñi dindi ko waaye sëñ bi defoon na ci tarjumaanul boppam maam Cerno moo dindi tarjumaan ja ndax tarjumaan ja la ci sëñ bi wax moo rëy ci kuy jàng jas bu loolu ci daara ji juróoy jur
waaye xoolal xasida ak Mawahibun Nafi' bi mu koy taalif Mamadul Bikri mi nga xamee ne moom lañ joxoon salaatul fatiha ndax si amut yantir da ca amee xaas sëñ Tuubaa nee na bi ma nekkee ci géej gi di ko woy moo ma fii ñu ba ma fii ñu ne ma yow mi wax ne sa xasida gi di Mawaahibu jigéenu Hurul Ayni dañ koy woyantoo ca aljana te bu yonent bi dem aljana moo ko ay gaayam nee na xasida ak Mawaahibu la ñuy woyantoo damaa bëggoon salaatul fatiha nga dugal ko ci bunt bi ndax ñi di ko woyantoo moom it ëllëg yobal xiyaamee moo tax foo gis salaatul fatiha nii rek la demee Mamadul Bikri moo wax sëñ Tuubaa ne ko dugal ko ci biir moo tax booy jàng salaatul fatiha def ci signature bi allahumma yaa akramu ca la bokk de bul tëb rek allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allahumma yaa akramu salli ala sayyidina muhammadinil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim moom la benn waaye moom Mawaahibu ñëwoon wax sëñ Saliou ne ko Mawaahibu de gars yi ñu ngi koy jàng di ko yàq rek sëñ Saliou ne leen fu ñu koy yàqee de moom kenn du fa yàqoo waaye loolu waxin la kon nag fu ñu koy jàngee di ko defar foofu moom kanaa moom leneen la bu fekkee fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo kon fu ñu koy jàngee moom kanaa kon ña su yoon nekkul dara sax moom kanaa danañ ci defaroo xoolal xasida gi di midaati wa axlaami liman sansaal yama benn kenn ci fere yi wax nañ ne xasida gi lépp la mokkaloon waaye li gën a wér mooy benn bayit la ci mokkal bi mu faatoo sëñ Touba dégle ñi gaaw lool yàkkamti ñi gaaw koo denc mag ñi jaaxle ci lool ndax sëñ Touba saa bu yàkkamtee rek mag ñi dañuy jaaxle ñi defee ne seen xel borom xel yi nga xam ne dañuy xaw a ñaaw njot dañ naan kii comme safara la war a dem moo tax sëñ bi yàkkamte ko nii bañ ko defee ba noppi bañ ko laajee sëñ Mbàkke bu sama ko laajee dana malaaka yërmande yi ñoo ma xamal ne ma benn jigéen la bañ ma laajee malaaka yërmande yi ñoo ma ne heure bu la ñoo may soññi na gaawal denc neew bi ndax dafa am benn doomam rek moom jigéen gi benn doomam bu ma ko mi daadi yi benn bëy ba la ma kon moo tax malaaka yërmande yi di gaaw ngir bëgg ko yóbbu aljana benn bëytuk mi daadi rek nga xam ne mi daadi yi tey boo bëgg xaritoog yàlla ak yonentu salaay salaam moo ko mi daadi yi ndax nee na bi may taalif mi daadi yi sëñ Tuubaa junj na si tukkib géej gi ndax bi mu ne midaadi yi wa aqlaam yi xam nga sëñ Tuubaa du nettali tukkib géej gi de waaye dana wax li ko ci yàlla defal waa maa bi nii ma ci rabbi ko ba dis rek la waaye nag comme du karaama du ko tiitaroo waaye midaadi yi wa aqlaam yi li man sax saxal yamaa kama sax saa seytaane wal jaxle wal xamaa ndax sëriñ bi diggante Conakry ak Ndakaaru foofu la julli ko xewee woon sëriñ bi bañ ko xamalee na ko sin boto bii boo ci jullee tooñ nga ñu te yaa noonu doo tooñ sa morom te boo nekk julli waxtu yu paase wax dëgg yàlla kay tooñ nga sa morom te loolu sëñ Tuubaa du ko def sëñ Tuubaa ba waxtu yu jotee mu jël derem ba sànni ko ca biir géej ga daal di kabbar wax nañ ne sax Cheikh Abdou Khader Mbacke nee na sëñ Tuubaa bi mu sànnee der ba ca biiru ci ndox ma maanaam nee na tuuti ko noonu mu war na ko waaye yàlla gëdd géej gi na ko sama jàmm bu ma gërëm mu ngi sa kaw ci la ko bàyyiwaat sëñ Tuubaa ne allahu akbar waaye bi ko yàlla sooyee ci julli géej gi ci lay wax midaadi wa aqlaami li man sax saxal yamaa samay daa ak samay xalima maa ngi ko jëmale ci yàlla mi nga xamee ne moo ma dàqal lëggum géej gi mooy fu ndox ma gën a bëri foofu ma doon jullee kama sax saa saytaan ndax bi muy julli ci géej gi saytaan da doon xaqataay moo tax moo ne kama sax saa saytaan wal jax la wal xamaa nee na nag ba ma jullee rek ci la ma yàlla taxañal dox bi nga xamee ne moom la awliya yi doon dox di jëm seen borom yàlla taxañal ma jot leen ñoom ñëpp tawaali ilaahi buum da saydi bi jaay yi wali baana xayru sax yi bandasti bàyyi moo tax wóor na ma péng ne keneen ku bokkut ak man da ngay làmbatu rek booy jëfal yàlla waaye man jëf ju wér na ma péng ne li may jëfal yàlla lu neex yàlla la lu yàlla bëgg la wali baana xayru sax yi bandasti bàyyi di xasida boo xam ne bu yéeme la kon xasida yi boo ci jàpp rek lu muy ndaw ndaw te am sell la am yéene ju sell mën naa defar ca saayir mën naa defar sa baatin mën na laa may loo xamee ne ñëpp danañ la ñee ci saayir ci baatin xam nga di wir da ay turu yàlla nangam looloo ko baax waaye jàng xasida moo ko gën a yéeme xasida rek moom nga mën a demee ci baas di ko yëkkati ñi dala xapp xaalis turu yàlla loo koy wirda boo ñëwee ci baas di wirda moom nga xam ne gars yi ñoo la bañ
te pourtant tur yàlla la doon bindee waaye nag nga yëkkati di jàng xasida rek waaye itam ni jàngkat yi bëree noonu lañ wutee nag benn mawaahibu rek fukki nit mën nañ koo jàng kenn ki rek moo yëngal nit ñi kat waaye ñu di def ñëpp na waaye kii mënoon jàng waaye kenn ki daal bu jëlee ñëpp dañuy xam ne kii jàng na tey kon neex baat ca la bokk suñu baat daan na wax sama xasida yii bëgg naa ku neex baat mu di ko jàng ku naqari baat digalu ko mu di jàng xasida yi ku naqari baat kon loolu lu ci mën a bàyyi xel la ak di jàng xasida dem ba yàgg nga dagg xasida gi loolu mooy li gën a yées te ñu koy def duñ ko bàyyi xel nit ki buñ la joxee heure te xam ne heure bi ngay jàng wër na la mënoo cee jàng muqaddamaat waaye tey ngay jël xasida yi ndax mu yegg waaye yaa ngi tàmbali mawaahibu yonent ba ngi lay déglu suñ borom subhaanahu wa taala kasaalika sahaaba yi ñi nga ànd ak yow ñëpp di la déglu nga jàng ko ba ci digg ba nga dagg ko loolu dara jar ko kon xasida boo tàmbali fexeel yeggale ko te di ko jàng na ko sëriñ bi bëgg loolu kon lu am solo la ci ni nga xamee ne moom la ñu jàngi xasida te itam bëgg na ku koy parfum mooy mboolem xëyti miska yi gëtt yi sëñ Tuubaa ku ko fonkoon la nii ba mu daan def ay téeram de daraan jëy ay gëttu miska di ci xapp rek sàllaaw na de lépp lu ma yàlla defal te defal leen ko mi ngi ma ko defalee ci sama bind bii lépp lu ma yàlla defal lu ma am aduna ak ëllëg yawmal xiyaam bind gii ma doon bind di jëmee ci suñu borom jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko may ndax moom rek lañ mos a gis dundam lépp mu xaaj ko ñaar juróom benn weer yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi tagg yonente bi salaatu sitta bi mat yi sitta taatihi ba tamaati saa yi nee ne lépp loo xamee ne weeru muharram saa bu xasee ñëw na ngeen xam ne lu ma bindati ca yonente bi la jëm ba jeexantalu jumaada saaniya waaye nag weeru rajab saa bu ñëwee moo tax anniversaire u xasida yi jaalibatu yu demee ni mafatul bisri salwaatu ala nabi yëpp ci weeru rajab ak sanbaan leen bind ci weeru rajab ak sanbaan ak weeru ramadan ak weeru sawal ak sool qixda ak sool hijja ci leen taarif waaye xasida tagg yëpp li ko dalee weeru muharram ba jumaada saaniya ci la ko taarif kon loolu moom lañ mos a gis ci dundam mu def ko xaaj dundam yëpp ta la sëñ Bassirou Seck di wax damaa yéem ki taalif néeg ya ban fees talaaquwul ci néeg nit ku ñëw say soxla lan doon mu jox la ko sëñ Bassirou Seck ne sëñ Tuubaa la yéem ngir lan lim taalif ci ay xasida te nee na laqul ci néeg damaa yéem ki taalif néeg ya ban fees talaaquwul ci néeg nit ku ñëw say soxla lam doon rek noonu la koy joxee te yàqulul ko mbir moo tax mu ne amal xel balaa ngay gàntu naawal ba dem aras ba gis Bamba dooleem foofu lu ñu wax ñi tàmpi ko sëñ Bassirou nee ne amal xel balaa ngay gàntu sëñ Tuubaa de balaa ngay gàntu sëñ Tuubaa bañ koo gëm nee na da ngay dem ba dem aras boo demee aras sëñ Tuubaa rek nga fay dégg sëñ Tuubaa rek amal xel bañal Seex Bamba mooy xëy na jant bi damaa bañ mu tiim suñ kër ya leeral ba romb ko waaye jant bi génn nga ne tey jant bi du ma leeral waaye loolu moo xam ngeen wax dëgg yàlla nag mustahil la ci jant bi ngay leeroo amal xel bañal Seex Bamba bañ ko mooy xëy na jant bi ndax nee na sëñ Tuubaa jant la rek la ko misaalee mooy leeral ñëpp kon nag yow amal xel bañal Seex Bamba mooy xëy na jant bi damaa bañ mu tiim seen kër ya leeral ba romb ko li lee tax sëriñ Tuubaa ñi xam xëy bu yër mbiram taxaw naan ko yaay buur laa mu ngeen xut bu yées na ko sëñ Bassirou nee na lii moo tax nag sëñ Tuubaa ñi xam xay bu ñëpp xam xay bu xam géeju xay bu nee na moo tax tur wu ne woowee nañ ko moom sëñ Tuubaa mag ñi tur wu ne woowee nañ ko mu ne lii rek a tax junne awliya wër nañ ko muy fal di jàngale demal baax nga seex am barke mokkul te xam nga ko junne awliya sëñ Tuubaa nee na sëñ Bassirou Seck nee na wër nañ sëñ Tuubaa mu di leen jàngal te kenn ko lan la jàngal mokkul te ba nga demee moom nga gën a xam xoolal maam Cerno borom daaru sëñ Tuubaa daan na ko jox dorso bu ko joxee na ko lu ci des mbokk baaxee na ko mbokkam te maam Cerno nee na bu ma demee lam ma jàngalu lay gën a mokkal te lam ma jàngal fuuf waaw sëñ Bassirou Seck nee na ba may dox ca mandig ya daan naa tëri xasaa idi Seex Bamba ngir xam le gën caa sori waaw nee na bi may dox ci mandig yi man sëñ Bassirou Seck xasaay sëñ Tuubaa laa daan jël di ko tëri ci waxtu ne nee na àll yi lu ñuy sëri maa ngi doog mandig ya te saa soosu may daw sama roo sawar ci wut yàlla nee na bi may jàng xasida sama roo day sawar ci wut gu may wut yàlla waaye day neex yàlla neex sëñ Tuubaa ci jàng may jàng xasida rek kon xoolal ku mel noonu te cër bi ko yàlla may ci boromam néew na ku ko may
ndax mooy koo xamee ne ñu bëri nañ ko umpule ci saayir ak ci baatin kon xasida lu mat a fonk la ñëpp war koo gën a fonk te di ko jox xorma bu baax a baax a baax loo xamee ne malaaka yëpp lay bégloo yonent yëpp ñu baax ñëpp ñu baaxut taxul ñuy wax ñu baaxut taxul ñuy wax xoolal busuraana jam sa sunaa busuraana nee na dama ko bind ba noppi malaaka yi di ko xëccoo ne dañ koy mokkal sëñ bi lu malaaka di xëccoo maa xam ngeen ne malaaka yi nekku ne xasida yëpp lañ mokkal waaye nag xasida yoo xam ne bu ko sëñ Tuubaa bindee day wax ne malaaka yi xëccoo nañ ko ngir bëgg koo mokkal loolu jar na mokkal de lu malaaka di xëccoo ngir war koo mokkal loolu jar na mokkal de jar na mokkal moo tax li gën xam-xam yëpp mooy hifsu wastaqiroo bi hifsi xam nga hifsu bu la njëkk yi di wat tilaawa nit ki dana jàng te du mokkal waaye fexeel looy jàng di ko mokkal moo xam ci xeeti xam-xam yi la fiq wala tasawuf wala xasaayit looy jàng rek fexeel mokkal ko ndax ay xasaayit du nekk ci dënn kenn muy dem safara kon mokkal mooy li am solo kon am na xasida koo xam ne dane wa jaala haajil qasidati sukuriyata sikiriyata murtafiatan ila al hadrati al qudsi mubasiratan li axliha nuslan lahum fiha wa fil jannati allati wa'ada al muttaquna sëñ Tuubaa nee na xasida gi ba ma ko taalifee xadara ba gars yi suñ borom yi da dajee di waxtaan xasida gi moo leen fa fekk kenn ku nekk barab ba nga amoon ca aljana xasida gi laa wax de moo la yëkkati dolli sa daraja nga gën a yëkk ca aljana ya xoolal Tuhfatul Mudarrina juróom-ñaar fukki junne wëllu yu yoo xam ne dañoo mooy yàlla bañ dégradé leen dañ def loo xam ne dañ leen dégradé boo leen jàngale benn Tuhfatul Mudarrina ñi delloo leen seen place gën leen di yéegee gën leen di yokkee moom xasida rek Tuhfatul Mudarrina di xasida koo xam ne képp ku bëgg soxna am yéene bu sell jublu penku jàng ko juróom-ñaari yoon suñ borom may la ko Tuhfatul Mudarrina nga xam ne tur wi rek moo firi fi mu jëm mayik ñiy torox lu jëm ci yàlla buñ bëggee may nañ ko xasida gii di Tuhfatul Mudarrina saa boo xëyee jàng xasida Tuhfatul Mudarrina ñetti yoon moo tolloo alxayu ak quyum 174 ndax 58 bayit la boo ko jàngee ñetti yoon ak xayu ay quyum kooku lu gaaw la ci may wërsëg lool moom ko Tuhfatul Mudarrina waaye moo tolloog almuhyi yàlla muy aji dundal ji kuy jàng Tuhfatu fokk maanaam da nga am dund gu barkeel dund gu naat da nga ko am ci saayir ak ci baatin te ku koy jàng ku ne xoolal si ndiidi sëñ Tuubaa nee na boo ko jàngee ci benn ab jotaay ñeent fukki yoon maanaam ab lamp nga bu ñëwee monte caaras ngay leeral wal yi soo ko jàngee rek ndax wa kullu buqahatin salaytu fiha wa hiya baabun min abwaabi sama yasadu fihi awliyaullahi sëñ Tuubaa nee na fu ma julli ñaari rakka laa wax de isin la buy defar wal yi ndeke wal yi lu tax ñu bëri sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nee na pàkk bu ma mën a julli isin la boo xamee ne fa la ñuy defaree wal yi ñu yëg ci asamaan yàlla yi fu ma julli rek moo tax mu daan wax ne julli ñaari rakk maanaam li may def ci nit ba mu topp ma man sëñ Tuubaa bu ma ko defoon ci garab yëpp topp ma te li julli ñaari rakk moo ma gën a jafe loolu julli ñaari rakk rek moo ma gën a jafe waaye li may def ci nit ba mu topp ma moo tax mag mu ñëwaan bëgg ngërëm am na ñoo xam ne daan leen tal leen seen loxo ma ñaan leen tëf li rek lam bëgg ci yow rek nekk ci yow du la dóor du la xas tarabbahan min huma i xayra mutasimi si naa li sekk ne ma jël sama lépp feran ko laayu man ak sama njaboot ci kanam sëñ Tuubaa awma ci kerse de ii xayra mutasimi déedéet moo tax xasida googu mu taalif Makkatul Mukarrama la ko taalifee xarsu la ci haasa xas bu sabq fii sumarin jawaasuhoo haayilun hende sawil imami nee na sëñ Tuubaa buñ doon jëkkalante bantub raw nee na moom jël na ko jéggi na gaa yëpp te kenn ñi nga xam ne borom diine lañ sawil imami ñi am diine ñëpp borom tariqa ñëpp kenn mënut cee romb sëñ Tuubaa ñoom ñëpp kenn mënut cee romb sëñ Tuubaa te nee na ku mel ni moom amul mukk ci penku ak ci sow loolu kon dara jooju ma am ko waaye loolu moo wax rek yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman sixtu isnin min nii ay waay yaquudu lii lu muy firi yàlla jox na ma lépp wala yaquudu min nii
te du jëleewaat ci man ilaa lii man surtout bi is nit mi nii maanaam loolu boo ko firi mooy may yàlla yëpp jox na ma ko ah léegi gars yi buy soxlaa nag mu ne yàlla buy may keneen ci mayam ya buy jox keneen man maa ci man maanaam man kookee maa koy jox ndigal ngir mu sañ a jëfandikoo may góor wala yuqoodu min ni ilaa li man surtout bi is nit mi lu dul ndigal luy bay ko ci man te nafaani wëbbiye yan foxol waraa alwara ku ci génn yàlla jëriñ na ma ba noppi daal di ne wëbbiye yan foxol waraa ci man kuy jëriñootu ci adduna yàlla ci man la lay jëriñee te nafaxtani fan fax bi yàlla ayaala yaa man xawal amira wal axyaala sun borom jëriñ na ma ba noppi te samay njaboot ci man la leen di jëriñee moo tax murit dëgg-dëgg murit yiw addunaam ak alaaxiram ci sëñ Tuubaa lañ ko aji maanaam bu ci jaariwut sëñ Tuubaa rek du ci mën a jot bu jëloon yooni boppam soon naan murit laa du ci jot waaw sëñ Tuubaa rek nga mën a jaar am ko ndax layentali bil Moustapha Qulooba sëñ Tuubaa nee na xool boo mën a gis sun borom nooy la na wax walii bi kun tuwasilul mag loo baax waaw ñëpp maa leen di jox ñëpp maa leen di jox loolu moo waral nag nga xam ne ñi ànd ak moom da leen di warlul aljana waaye ñi ànd ak moom te dëggu foo leen gisee itam daf leen di ñëwee ndax wax na ci diwaanu safar yi ne jigéen gu aju ci man tariqa boo mën a bokk geneen jigéen bokk ta bu gisee jigéen gu aju ci man dana ko ñëwee góor gu aju ci man tariqa boo mën a bokk ci geneen tariqa bu gisee ku aju ci man te doon góor dana ko ñëwee ci saayir ak ci baatin waaye ixfir li kulli man illa ya maala waxan yedda yi laa tusoxsir maala yàlla jéggalal képp ku aju ci man waaye ñaari loxo yi bu mu tàggu alal ñaari loxo yi bu mu tàggu alal waaye sax ndeke moo ñu xamal ne am na ñu ko jox boppam te nanguñ ko wax waaye nee ne ñooñu yàlla may leen aljana waaye kon dañoo jébbalu ci man te fasaluñ ko asaluka al jannata bil muxtaari li man ngi doosu biye sas di tari te lépp mi ngi ko jëlee ci wéetal yàlla ak tëgg yonent bi ndax kas bi tawhidun wa matul li nabi alayhi taslimaatu xafoodul muslimin nee na sama faggu xëy ak ngoon yëpp li may nekk mooy wéetal yàlla ak tëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu loolu rek mooy sama yitte ci saayir ak ci baatu loolu la bëgg itam boo demee ci tay surul asir bi xam nga hikmab sëñ Tuubaa dafa yéeme buy ñaan ci saar wi di tawsul ci barkeb saar wi am na saar woo xam ne boo ko selloo li muy ñaan rek loolu mooy maam mag naa saar wi xoolal bi mu yeggee wan suranlee barakaati nam li bi xayri afatin walij ma sam li xam nga nam li mooy tekki xorondoom te xorondoom day bëgg maanaam bu amee pepp da koy bokk ak yeneen moromam maanaam dañuy nekk benn léegi maa ngi ñaan ci barke suut nam li maanaam ci lurut benn gàkk-gàkk samay taalibe nañu nekk walij ma sam li wenn say nga xam ne dañuy bokk di bëggante na sahaaba yi bëggante woon yaa rabbi ij'alil muridina maa fii sindikal asini wasam lañ maa yow suñu borom murid yëpp na nga leen dugal ci sa biir tata gi nga xamee ne ku ci dugg sangewu ci waxtu wi kon mu mel ni waxtu yu jot na insha allahu mel na ni kon bu ko defee ñu jox mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom it dañuy barkeelu insha allahu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala am na xasida goo xam ne defoon nañ ko ci sëriñ bi su ko defee kon bala ñuy yeewi jotaay bi rek ñi jaar ci insha allahu di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiix ci saayir ak ci baatin xam naa ne dañ koy talxis rek mu roolul kiram insha allahu sayqul atibaaw alal ilmi wal udaba Seex Mbàkke Sekk kasiirul xelmi wal ikami sayxul adibaaw alal ilmi wal udaba Seex Mbàkke Sekk kasiirul ilmi wal ikami sayxul adibaaw alal ilmi wal udaba Seex Mbàkke Sekk kasiirul ilmi wal ikami yanhaa anil munkari fii diini aafisahu ربنا كريم غني وافر النعمة ربنا كريم غني وافر النعمة قضى بالقول والأعمال قاتبة
لنزرة طالبي ينال ما تمنى أتقنوا العلم وسعي أغصنوا أسمت حكمته سكر على المنن امتنى القول فيه لغو وفي لغيب لهمة العلم والتعليم عندما فلي Seyxul Atibaaw kii mooy sëriñ ak mboolem fajkat yi mboolem ñiy faj ñëpp ndax faj buñ ne faj kenn ku nekk ak lañ la sant ak lay sa mécc waaye sëriñ bi moom mooy Seyxul Atibaaw alal hilmi wal udaba mboolem ñi nga xam ne dañoo am teggin am xam-xam ñépp ak mboolem ñi am jàngoro feebaru xol saa buñ yegsee ci moom mooy seen docteur bi leen di faj buñ ñëwee ci ñoom mu sol ci ñoom xam-xam jox leen adab mooy li gën xam-xam yépp xam-xamu adab sëñ Tuubaa nee na sama kër de loo fi mën a jëlee te bàyyi fi adab jëlewu fi dara boo fa jëloon xam-xam te bàyyi fi adab jëlewu fi dara kon moom noonu la ko yàlla bindee kooku mooy Cheikh Mbacke Seck kasiirul ilmi wal hikami mooy ki nga xam ne ku bari xam-xam la te géeju ci lool ci fànn xam-xam yépp waaye itam mooy géeju hikam ku bari hikama la ndax xam-xam yépp li ci ëpp solo te yiwoo nekk ca te gën cay bari mooy xam-xamu hikma suñ borom nee na yóotal hikmata man isaaw wa man yóotal hikmata faqad ootee xaran kasiiran suñ borom ne wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan yow yonent yàlla Muhammad joxe suñ la ci xam-xam lu néew te bu ñu neexoon sax wala une six naa la na sabra bu ñu neexoon ñu jiraat waaye sëriñ bi moom ku bari xam-xam la ak hikma ma jël yaa ak siix ga ne yanha anil munkari fii diini aafisoo rabbun karimun xaniyun waafirun ni'ama sëriñ bi ay yitteem yëpp mooy lépp loo xamee ne safaanu maxroof la da koy danoo si bëggul mukk ku koy def fu mu ko gisee fu ne rek da koy tere ci waxtu ne diine yàlla ji nga xam ne yàlla moo ko wutul boppam yàlla muy buur buy yar buy yare yàlla muy aji tedd ji balaay nit da ko ñaan mu jox ko yàlla mu doy lu ba soxlaalut kenn dara waaye yàlla mi nga xamee ne ku bëri ay xéwal ak defee ko dara waaye sëriñ Cheikh Mbacke xaddaa bil qawli wal axmaali xaatibatan li nusrati maanaam ay waxam ak jëfam yépp da koy woyofal bu nekkee ci biit donga yi du wax sa kaw mukk waaye ay jëfinam itam noonu la mel li koy waral nag ay waxam ak jëfam lu tax du yëkkati baatam ci kaw mukk te fu nit ñi toogee rek ma nga ca gannaaw fa mu gën a suufi fa mu gën a nekkee ca gannaaw li koy waral mooy day bëgg ñii ñëw wër ko muy dong yi ñeme ko ndax buñ ñëwee liñ bëgg ci moom ñu mën koo am ndax bu leen waroon yeneen karxaram rek maanaam ndongi bi ñëwee liñ bëgg ci moom duñ ko mën a am maw xam ne alhelmu atqanahoo wa saxya ahsanahoo asumtu hikmatoo sukrun alal minani sëñ Cheikh Mbacke xereñ gii mu nekk ci moom xam-xam maanaam moo tax mu xereñ waaye li muy xereñ jëfee gi mu koy jëfee moo ko dollee rafetal jëfee xam-xam ba moo tax mu gën a dollee rafetal loolu waaye noppi gi noppi mooy hikmaam ndax foo ko fekk rek mi ngi noppi loo xam ne amul tiyaaba waxi mbuusur du ci nekk mukk ndax yonent bi danoon noppi hikma la waaye lu néew a koy def asumtu hikmatun wa qalil faylo te kuy noppi ku ne foo toll doo am gàcc ci mucc rek ci ngay dëkk kon moom noppi mooy hikmaam ci waxtu ne te bu noppee na nga xam ne xelam mi ngi tudd yàlla ak xelaatam ak i sant yàlla moom mi aji xewle ji waaye sëriñ Cheikh Mbacke imtanaal qawla fii laxwin wa fii laxabin li himmatil ilmi wa taalimi henda maxfali ma ne sëriñ Cheikh Mbacke foo muñ organisé ak muñ organisé wut foo ko fekk mu toog rek da koy tere boo ko fekkee ci ëttam ya day bañ
fa moo xam ne dañ koo organisé ak muñ organisé muy laxwun ak laxiba yépp da koy tere. lu koy waral nag mooy barab boobu moom loolu maanaam laajut ko barabu jàngeekaay yitteem ñëpp xam-xam li yimatal almi wa taxlibi jàng ak jàngale rek foo ko fekk boo ko fekkul muy jàng yaa ngi ko fekk mu ngi jàngale xen de manq fa lii fa ëttab ya loolu ngay fekk ci bay Cheikh. waaye bi darsil almi ma nga lool dartay xam-xam ba bu dee nag wal qur'aanu laasima woo alquran dafay tëqoo moom laasim la ca foo ko fekk mi ngi tëqoo alquran di ko jàngale di tiyal donga daar yi seen jukki ñi di ko tëbi kon bi darsi li almi wal qur'aanu laasima fii kulli yawmin wa usbu'in inda maxilati foo ko fekk mu yendu daal alquran dafay nekkee da koy tëqoo ci waxtu ni kon loolu mooy jikko bay Cheikh. ma ne bay Cheikh kaanat sajiyatu alqur'aanu xallamahu abihi alhaaji ali sekk sil fahimi sëriñ Cheikh jukkoom daal mooy alquran bañ laajee sayidatuna Aysa radiyallahu anha na ko lan mooy jukko bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jukkoom lépp mooy alquran bay Cheikh doon na ko ci loolu kon jukkoom mooy alquran ji nga xamee ne baayam alhaaji ali sekk moo ko xamal baayam da nga xamee ne ko amoon dégg la ci alquran ak ci fànn xam-xam yépp alquran am jooj daal mooy métier mooy lépp mooy jukkoom ba tax na bay Cheikh yuxliqu sul axlaaqi dan niyati hayban wa sakkan wa sulman inda waxsati yi sëriñ Cheikh Mbacke daal li ma gën a jaaxal ci moom lu yàqu rek lañ koy indil mu di ko réparé sëriñ dëgg noonu lay mel maanaam dañ koy indil moteur bu yàqu rek donc yu yàqu yi rek lañ koy indil mu jagal leen loolu kon doy na waar borom jikko yu suufi yi mu dindi ci ñoom ayib yu nekk ci ñoom sikk sàkk gi nekk ci ñoom tooñ gi nekk ci ñoom saa buñ ko yëtee dong daar yu mel noonu rek mu réparé leen yuslihu da leen di yéwénal borom jikko yu suufi yëpp lu yàqu rek lañ koy indil mu defal ko sëriñ noonu lay mel na ma wax ne bay Cheikh comme nii la mel kon sayiduna bi wujoodil badri sayyiqina sayqul murabbi muraqi kaana fii maali comme bay Cheikh nii la mel kon am giñ ko am moom bay Cheikh moom mi nga xam ne sunu weer wu ñee leeral la am giñ ko am daal sunu texe la am giñ ko am daal loolu kon sunu texe la ndax moo ñuy ñiital di ñu wan fu ñuy jaar fu ñuy teg sin tànk ba bañ a fakkatal waaye bay Cheikh yaqrul xasaayid lana abdul qadimi baqin bil hifsi wal hubbi wa tartiili henda saaxati sëriñ Cheikh Mbacke xasaayid sëñ Tuubaa yi da koy jàngale ku fi ñëw ci daara ji ku ne xasaayid da nga ko mokkal ba boo génnee da nga ko fonk ci waxtu ne te danga koy wattu ba noppi nag bëgg ko ba noppi nag di ko tartiil di ko jàng ñàgg moo xam ne ku la dégg nga koy jàng rek dana xam ne fii nga bay ko ma ne kawin muraadi yaa man yuxti bila sababin antal karimul jawaadul bahru wal ikam yàlla nag ma nekkal ci samay bëgg-bëgg yow mi nga xamee ne da nga jox say jaam te du la laaj yow mi nga xamee ne yaay aji tedd ji di aji tabi ji doon géej tey hikam kon nag sallim salaatan wa tasliman ala wasari muhammadin saahibil ayati wa sunani yàlla na nga julli ga ànd ko salmal ci yonent bi nga xamee ne mooy wéeduwaay ba turam mooy muhammad mooy borom alquran ak sunna waaye wa radiyallahu han sayqil xalifati cheikh Mbacke Seck kasirul almi wal hikmi yow yàlla na nga dollee gërëm sunu sëriñ bii nga xamee ne xalifa yàlla la ci kaw suuf ci nekkal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ci waxtu wu ne kooku mooy Cheikh Mbacke Seck mooy ku bari xam-xam ak hikma waaye bii dañ koo jëmale muy ñaari xasida